Bonsoir à la reine du jour, nommée Adira Bissar, en ce jour spécial de ta vie. Nous te souhaitons un joyeux anniversaire, une très longue vie. Li nga bëgg yaa ko xam yàlla defal la ko ci barke Seydina Mohamed. Léegi ci bés bii nii lan la ñuy wax. Bon, je tenais à remercier ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale ñëpp ñi nga xam ne boobu ba léegi bàyyi wu franchement surtout sama yaay gaañ naa vraiment muy limaane maa ngi lay remercier bu baax a baax ak sama nijaay ñëw fa ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale sa bés franchement maa ngi remercier ñëpp sama xarit yi fi teew ak fi teew ñoom Sarata ñoom ñëpp ñoom Monica ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier wax dëgg fa yàlla kontaan franchement kontaan. sa xarit wuyu nañ la cadeau yi. waaw cadeau yi bëri na franchement bëri na man foogoon naa sax nit ñi fàtte woon nañ ma ndekete mais ba mu wootee ñëpp ñëw nañ ku nekk nag gàttu sa ngandiment mu ki leen ma xool. yow duñ la mën a fàtte nag sax ma dem Kaba Ndiago yàlla sa ñaaw. borom xolu or tax ma may la sama borom xolu jamaa bi. yow loo am danga koo mérito. surtout je précise maa ngi remercier sama yaay jaañ naa. noonu rek laa ko mën a waxee mënu ma wax tur mais maa ngi koy remercier jaañ naa sama yaay bi moo ma génnee ci néegu lëndëm dugal ma si néegu leer nañ mënuma genre si seulement je pouvais dire kan la maa ngi koy remercier bu baax a baax jaañ naa maa ngi lay ñaanal li nga bëgg sa xol li nga sent sa njaboot gi yàlla na la ko yàlla defal ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass li may wax nii je le dis parce que sama xol sama visage sama xol la jógee yal na ko yàlla bàyyi daal yàlla yéegal mission bi nga xam ne moom la ñu def. yow tamit yàlla bàyyi la fi nga yeggali sa ndaw may la gudd fan wér ak wér musal la ci cat bala sama tata yi ma doon jàppale ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp daal ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier wax dëgg fa yàlla tata yi ñoom un mot de la fin. je vous aime. On t'aime aussi.